ma ne neutre yi léegi lu ngeen di wax neutre yi léegi lu ngeen di wax yéen ñi waxoon ne da ngeen naan patt seen yoon nekku si léegi lan ngeen di wax neutre yi gis ngeen li fi Ousmane Sonko wax rek moo fi nekkoon li Ousmane Sonko waxoon rek moo fi nekk ñoo ko déggandoo kon jeex na bi Ousmane Sonko la xeex c'était pas pour moom ñoom nag yaakaar nañu ne éliminer ñu Ousmane Sonko tel n'est pas le cas ba amee kenn war a éliminer moo le président Macky Sall ndaxte constitutionnel bi mayoo ko comme ni mu ko waxee mu jaral ko mu voté mu def révision constitutionnelle en 2016 dem yemul foofu mu dem si kilifa diine waxtaanee nañ ko ne leen li fi amoon bëggatu mu am fii nit ñi di si ñàkk seen bakkan léegi problème mandat yi dañ kaa réglé kenn mënatoo def lu ëpp ñaari mandat ngeen di ñu bëgg rey naan 7 ans bi 8 ans bi 10 ans bi bokk si loolu wax leen ko xale yi te yéen waa APR ñi la buux Macky Sall la naan ka demal yaay suñu candidat moom Macky Sall am na lu ma waxoon Abdoulaye Wade en 2011 mu ngi noonu comme te xamee naa ko noonu baax na donc gars yi le combat ne fait que commencer résistance incha allah Macky Sall doo poser candidat bu soobee suñu borom doo poser candidat 3e candidature doo ko poser fii Sénégal te Ousmane Sonko par force day bokk ndaxte moom boppam sax moo gën a leer li si kanam rawuli gën takku jug jëlee fi Macky Sall